Kiba Stevie Abonnez pour une vidéo en direct. Assalamu alaykum mbokk RAS TV nuyu nañ len ziar nañ len bu baakha baakha baax di jox kenn ku nek sa wacc way am contentement ak mbekté delu wat fi sen émission Allo Coach Show donc ma sha Allah comme niñ koy faral defé fi sen émission Allo Coach Show indi len ki nga xamantene moy di coach AS mu fassiyene leral li nga xamantene moy question internaute yi donc comme niñ koy defé rek d'habitude tous les jours donc ngeen ci and sen xarit sen doomu nday Mia mais tout d'abord bala ñuy commencer dañuy dal nuyu nga xamantene moy coach AS waaw coach Mia ñi lay delo nuyu bu baakha baax di nuyu mbollem internaute keur AS tay mom damay nuyu wa TikTok ndax da émission bi da tomber live di wax deug fa yalla wa keur AS wa coach AS surtout wa fair shop aussi ci TikTok bi ñi ngi leen di bëggé bu baaxa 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 baax ma sha Allah kenn du ñom ci mim rew d'accord coach d'accord donc bu ko défé rek ñu daldi commencer li nga xamné moy question internaute yi donc première question bi ki néna ku xélam di nekk ci jigen lu bari lu koy waral ko xana ab célibataire la xamna rek xamna ni ñakul ni ab célibataire lay doon Mia daf ci am lo xamanteni ni effet naturel la ci doomu adama gis nga ni ngay xifé di am envie lek di dem di lekki ni ngay jekki jekki am envie mar jël ndox nan yoy dañ tuddé ay effet naturel mi ngi melni tay nga safa saw mi ngi melni tay nga safa dem gaanu way yoy ay effet naturel la waaw yow yalla beuf la bind nga judd nek guné jullé fa nek adolescent ba dem ba nek muskalaf waaw bo amul xemem teefu jigen yow en tant que gor loyam kana do ma xemem teefu gor ngay am d'accord bour bu toge bu amul xemem teefu jigen lan la yam awra gor soxlawul lek soxlawul nan mais limu soxla kenn ku ne xam nako wax deug fa yalla ya xeyti nak wax deug yalla nak bo ci tolle nak mat seuk di lek xoram di lek souka fo jaar sa xel di nek ci jigen ala kulli alin d'accord mais ko ci est ce que tamit nek sa xel di nek tout temps tout temps tamit est ce que nek na tamit lu normal loy gën di dem age di gën di dem ngey gën di son ndig li gën di fess omi di gën di dis xel mi gën di nek ci jigen d'accord koku mom amul sa fa dem tay d'accord coach bour mom bu toge mom nek célibataire ay atam dem ba mat fanwer ta bu tadu tok ba xelam nek ci jigen bu ko yego juk dem fajo di te gaw bala muy dug ci bir neug d'accord coach donc ki neena sama soxna dafa ragal pénétration te amna 3 gosses waye téwul neena da koy gaaj yow ya ayut mom mi di poser question mi nan sama soxna da ragal mo ayu wax nañ ko waxati ko yalla dafa bind outalé c'est que ñun bour sénégal xam nga moy suñu problème dañuy enregistrer en étant célibataire dañuy enregistrer en étant jeune par exemple tay nga am sa gel exemple ma joxe exemple donc nga peut-être nga def ak mom rapport nga gis ni excité wu na wala bok nga gis ni jouir lo nga ko yobbu nga ko ardo nga jël jigen ñepp classer len dans un même pot tay gouru sénégal tay bo fi gis tay yaakar na ni ben clair donc moy daanel jigen d'accord gour ni ba tay ben ken lañ am ben fem lañ am d'accord bu jigen bu ñu nekkal fem bobu donc lañuy utiliser alors que tel n'est pas le cas jigen bu ci nek ak spécialité am jigen bu ci nek ak façon bi ngay démé ak mom d'accord jigen bi dem ba am 3 dom téréwul boy sey ak mom muy metti mais xamal ni dafa bok ci ñu am rétrécissement vaginal bu naturel moy jigen yi nga xamné bu ñu togué 2 jours 3 jours sey sen awro day tuju wat ñoñu bala ngay def ak ñom pénétration waxna ko fi bari ki dem émission bi passé da nga wara fo ak ñom le maximum ba sen ndox guen ba nga sentir ni toy nañ nga lu rese ak ñom jigen fek mi ngi toy di sey du yek nitit waye jigen ju waw kong nga joge fele rek amana xir da nga bok ci goor yi nga xamantene dañu gawo jour di profiter ak affaire ba baña daanu ci biti tax ngay profiter pour sey ak mom asek mais do juk ci diko gañ gañ bobu nga koy gañ moy waral boy sey ak mom da fay melni ñaari wéñ yu xosanté xana muto sax boko yoré muto sax bi do dañ di soti iwil xana ndax bu ñaari wéñ di xosanté au moins mu baña diex ay jël sa awra rek wax deug fa yalla mu deugër kecc waw kong nga dugul ci biir awra ku jigen ki mu deugër kecc waw kong wa bu ñaari yap yi farotonté fo jaar bi surir am d'accord lol moy waral jigen ni di sey rek nitit d'accord coach donc émission bi passé gison nañu ben interne indi won fi lan motax jigen bu neex naka lay def ci goor donc ki da fay lacc le contraire neena goor bu neex lan lay def ci jigen ay man wagir afi tax mo bëgg leen quoi affaire bi concurrence la sama ko lay set des fois bu may set bu may dugg commentaire bo tax des fois du ma bëgg tontu da may dem rek tocc commentaire di xol gaay yi diko pendonté diko ping pong vraiment ça nous fait plaisir voilà digue goor du neex goor day ay d'accord ah goor du neex goor day ay bari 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 manam bari ay salagne salagne comme liñ nane dinax bu bëgge guddu fan day bari pax non le goor wara mel goor da wara ay ay goor moy lan moy nga jël sam itté joyal ko ci sa soxna pour passé fexé xam nan nga koy yobbo ardé bien sûr néwon na la fi Mia gis nga jigen bu guddé neex
والله والعظيم سا بو ييو سوبا بوكو ني جاك كي خامني ديمبام ديمبام نيه واو واو ليك ليك nga genn sa keur di liggey si dañante ak jigen so mutul boko fereso sax xol ba djok mu tapass do khulo indil la wax jo xamanteni do xam nu wax di deme bobu da fek bu deug la neexu waye jigen bu guddem neexé la ilaha illallah ay dugul ni fexé ay way d'accord kershe donc question suivante ba ki neena ki ma bëgg def soxna dafa bëgg sexe bi tollu 18 cm ci awra donc moyena gor normal numuy neena awra gor normal naka lay tollu parce que neena kumu nekkal dafa bëgg sexe bi tollu 18 cm donc mom muy laccé naka lay xamé né mom sexe sam mën ci ñaar cm xamna ni day amna gor ñu effronté de waye tamit amna jigen ñu effronté de doyna wax ay yow da ngay tan bamour sam sentiment nak nar ko mo tol ni la bëgg 18 ah wa tamit terminus de lay da wax deug fa yalla tamit wax deug yalla amna lo xamanteni wax deug fa yalla yewit nak soxna ci 18 cm fi rew mi tolu ni c'est pas donné à n'importe qui gaay bari di men daw ci commentaire nan gelé wallahi wal azim senegal fi bor ni fi am 18 dañ len di wañi de d'accord dañ len di wañi de wa kanta nak wax deug fa yalla yow duggugo ci biir ba paré bëgg ni da ngay am da nga bëgg gor bu am 18 kenn ku ne sañ nako gor gu am 18 lam la bëgg bu féké ni am nga 18 demal so amul 18 tel ko fa bayyi ndax waxna lim bëgg sino bo démé ak mom ci biir négu seuy so ma tuwul bu yagge mu naré wutuji ko am 18 ndax mom loolu bëgg d'accord am nga 16 wala nga am 15 demal wutuji ko xamni 15 day lok d'accord wala mu jëmal d'accord waaw waaw wala mu jëmal lijeenti 18 yi rek waaw wala nga jëmal lijeenti bo mo tuwul de xamna ko duggugul de wa 18 damay ragal bu défé 2 ans de mariage wala 25 la soxla yes pour dire 25 yama jaxal nak donc ci ki neena je vis une mariage à distance donc mais man ak sama jëkkeur daño tam di waxtaan ay waxtaanu donc ay waxtaan yu excité donc neena mu bëgg xam manam day waxtaan ak mom ba ben instant ko ni da fay jël plaisir bu intense té alors que ñom ñaar ñu ngi à distance donc muy laccé ba xam ndax amul yenn conséquences yu ko wara jural wala ah wa bu féké ni ci waxtaan bi donc da lay am la mom ben conséquence amu ci wax deug fa yalla à toute sincérité ndax itam nak relation à distance dafa bokk ci la nga xamni moy dundal yeen ñaar seen relation moy ngeen di waxante lu neex bien sûr ah wa sa jëkkeur di nekk bitim rew la waxul lu neex ko la koy wax waaw bien sûr la taxone ma bayiwon live gudi lol la dama dan paré live wax deug fa yalla ay 2h du matin 3h du matin ñu may wo tu m'as excité tu m'as def nangam tu m'def ci ay simple c'est la vidéo yoy lay muju indi légui nak jigen bi nga xamni mi ci biir négu sey sa jëkkeur nek bitim rew ah way ya xeyti bu la waxul lu neex kan mo la koy wax nak wax deug fa yalla mais ngeen fexé yam ci wax ja baña jall ci étape supérieure moy li mom mu samp téléphone am yow nga samp téléphone sa téléphone mu na la defal li yek roxal fi yek defal ni yek defal ni bobu mo baxul mais bu fekke ni waxtan kessa la mom ya xeytu lol dara newu ci wax deug fa yalla d'accord coach donc coach ki da fay laaj neena mom da fa rouss borom kërëm donc neena bu sayé ak mom ba paré sax du mëna sigi xol ko ndax rouss ko ndaysan ay way kon rouss la ngi am ci biir ñu sigi wala ngeen ay ok fu mu ne ndaysan ay ki xana gan la ci kër gi wallahi ndaysan mo yow xana topo lay lay bu mi ay nagal waaw chaque jour ma wax ni goor ce n'est pas pour rien motax ñu ni la da nga tak soxna il faut lik ñuy fexé comprendre bat yi limi tekki d'accord pour ci bir bo duggé ci bir négu sey bat yu bari da nga wara fexé comprendre lan lay tekki d'accord ce n'est pas pour rien ngay jëk rek dégg jigen wowe jëkëram papa ni d'accord yang koy dégg bis bu yalla sak la majeure partie sénégalais fim tourni ñepp papa lañuy wowe sen jëkër et pourtant mësuñu poser wu la question pour lan lool lu waral lool gis nga sa bo né sa jëkër papa yaangi koy fatali keni actuellement ya jël sama rôle bay waaw d'accord sam papa ma dan dundal légui wacc nako yow la war sam papa ma dan ar légui wacc nako yow la war sama responsabilité ci sama papa la nekkon légui wacc nako yow la war suma dan genn mom la dan tagu légui dotuma ko tagu te yow lay tagu sama papa buma yoni won yow nga yoni ma sax damay lank sama yonentou bay sa yonentou yow lay dem lol la papa bi jigen di wax jikeram la lol lay tekki légui nak yow papa mais sa dom ji yay fexé mu ñëmé la tabañ la yépp bien sûr il faut gu nek ci bir keur lool la wala incarner nan ngay def ba sax njabot ñëmé la te bañ la yapp wa njabot bu la ñëmé fo jaar wax de yalla mu min la nit ki bu la miné dotu lu rusati yow ko xamne da ngay fité ko lu mu ci kanam na nga ni meloon te sa kanamu bay ba nga juddo non ngay def sa kanamu soxna mom kep mo am sañ sañ bop goor li jigen am sañ sañ ci mom amul keneen ku ko sañ ci mom sa yaay noppé na la lap noppé na la sang kérok ba nga amé juroom ñaari at wa goor bu fébré soxna mëna ko sang
sañ soxna mën nako lap bu gaan waye ta mën ta fek mën ta lap bopam waye yow ki am sox ki am sañ sañ bi ci yow ani rusel d'accord ne goor ñi defé fexé dindi kersa bi dox ci seen digënté ak seen soxna jigen dal wax deug fa yalla dal boku jilé taf ko ci sa bop badja noko ak doomu nijaayoko goor lool la wara incarner ci biir lim seen parce que kersa gogou ëlëk mën na tax ba même bu amé problème pour mu expliquer lako problème lay dox donc lu ñu dindi ki da yi lool nak rolu goor la wara do wax deug fa yalla mais pas rolu jigen xamna jigen ki mën na la jël ci souf bu rafet nga jox ko ay fiel ñu ñuy utiliser d'accord am bel problème comme ça am rusel du mëna dañ d'accord inshallah.